bëggee ci ñun Cheikh Ibrahima Niass waaw waaye képp tamit koo xamante ne mu ngi xencu Cheikh Ibrahima Niass bu ñu gisee nag xam ne dëgg Cheikh Ibrahima Niass ndekete njub la baax la oyof la ak jëflante bu rafet waaw loolu daal la ñuy gis ci yow te waxtu wu nekk mu waxtaan ak Cheikh Malick mi mu may wax sa wax ma ne ko man wax dëgg yàlla ku la sopp la ndax damaa gis ni ngay sonnee ci joxe xam-xam ak ni ngay sonnee ci jubal ndaw ñi ak ni ngay sonnee ci défendre li nga bokk te xam ne dëgg la défendre woo ko ngir ne dama cee bokk rek waaye dama koy défendre ngir xam ne lii ma nekk dëgg la waaw te loolu sant yàlla la kon ñu ngi ne yàlla gën laa dëgëral yokk sa tawfiq tey wax dëgg yàlla mu Cheikh Malick wax ne yaa ngi ñëw dama am mbégte lool Cheikh Fati di suñ goro moom it nekk ba Allemagne daf lay bàyyi xel bu baax a baax waaw daf lay bàyyi xel bu baax a baax waxtu wu nekk ñuy gis say doxin tey ñu ngi ciy sant yàlla yal na yàlla defal leen jàmm yàlla may ñu gàmm ju nangu may ñu njub defal ñu suñu mboolem càkkuteef sàmm njaboot gi yëpp yaa rabbi yàlla képp ku leen jublu te yàlla rek a tax ñu yegg si ci yéen yàlla na ko yàlla yeggal ci yéen te lim soxla ci yéen muy yàlla ak xam yoonum yàlla na leen yàlla yombal ba ngeen tekku ci yoon képp ku leen jublu ci lu bon yàlla na leen yàlla musal ci ay te bàyyi mu ngi leen di wattu ñeer loolu na ngeen sant yàlla te xam ne yéen a ànd ak bàyyi ndax ku ànd ak bàyyi mu nekk dëggu ci yow nga xam ne bàyyi jaral na la sa lépp te loolu da ngay wane ne rek yàlla jaral na la sa lépp te yonent bi wax na ko nee na kenn du gëmam du mat te nekkul ne man maa koy gënal léppam waaw maa koy gënal léppam ba gënal ko ndox mu sedd sax boo xamante ne day jaar ci ko te kon loolu misaal la rek koo xamante ne waarisu Muhammad la kooku tamit boo ànd ak moom daf laa war a gënal sa lépp waaw te loolu waxtu mu nekk yaa ngi koy wane ñun daal lu ñuy gis ci yow mooy ne boo kontaanee rek bàyyi lañ wax wane misaal lii bàyyi nga kontaan ku wane tamit misaal loo xamante ne du bàyyi rek nga mer te loolu moom wax dëgg yàlla damay wax ne suñu mission nga yore moo tax ñun ñëpp dañu war di la ñaanal yàlla ñun ñëpp dañu war di la ñaanal yàlla yal na yàlla gën laa dëgëral te yàlla gën laa sàmm yaram ñu ngi fas te yow kóllëre bu baax a baax di am mbégte bu baax ñëw bi neex na suñu trop asalaamaaleykum wa rahmatullah di gërëm tamit Cheikh Malick mi bu baax a baax moom it wax dëgg yàlla nit la koo xamante ne ku baax la daf may wax lu ne ci internet bi wala maa ko seen ma neyu ko ñu jàmmalante xale yi di ma wax ne ma xam naa da nga ko bett maa ne waaw ñoom dañuy foog ne damaa diis ci ñoom am kenn ko wax ne ñoom dañoo foog ne yow da ngaa kii fekk yow ku neex deret nga ma ne ku neex deret ci ku bëgg Cheikh Ibrahima ku nangul bàyyi waaye ku jafe laa ci koo xam ni da ngaa bañal bàyyi waaw loolu moom yàlla ma ko nattoo waaw liggéey bi it coono yi ñu ciy daj boo gisee làqatuñ ci ginnaaw kenn masuñ ko jàmbat kenn itam waaye dañoo jàpp ne liggéey bi moom loola ànd ndax sëriñ bi nga xam ne moom ñun ñëpp moom lañ yaakaar te itam mooy suñu sëriñ di seen waajuru ruuxu di suñu waajuru ruuxu ndax dama yéen ndoom gi ak yëpp da ngeen ko jaay jëndee ko taalibe man xaw ma ci doomu bàyyi wala sëtu bàyyi kenn koo xam ne dafa jàpp ne bàyyee maamam rek wala bàyyam rek te nekk ko taalibe man xaw ma ko yéen ñëpp taalibe ngeen tànn waaw te loolu la bàyyi santaane woon amul kenn ci yéen koo xam ne it maanaam seen ak góorgóorlu àdduna këf na ko nga xam ne bi ma bàyyi di yebal ñoom Cheikh Mouhamadul Mahi ñuy jàng ci benn risala leen di wax ne wala yastaxfannakumul maadatu anil maana inna lil maadati xawmun wa lil maana axirin donc bu leen màdd këf mukk ndax yéen doomu maanaa ngeen waaye du leen doomu màdda xam-xam it ñoom mën nañ koo jënd mënoo leen di jaay njub gu amul njëg ci ñoom loolu mooy seen waajur yi baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon liggéey bi nag dana di métti waaye liñ jàpp di wax rek mooy di hakim ba waxoon ne xiina sakkata ahlul xaqi anil baatil zahama ahlul baatil annahum alal xaqi waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëgg buñ noppee waxuñ ci baatil ñu ne ci baatil dañuy foog ne ñoo nekk ci dëgg gars yi toujours dañ naan ñi jëriñ tontu mbiri bàyyi koy régleel boppam mbiri nangam waaye liñ xam ci histoire ak liñ gis mooy bàyyi mosta noppi ci ku laal Cheikh Tidiane waaw déedéet Cheikh Tidiane moom kenn du ko laal waaw moom na ngay bàyyi Cheikh Tidiane ngay nekk ci jàmm waxuma Cheikh Tidiane sax waaye Ahmad Yahya Zukayri ji rek bàyyi attaqué na nit ñoo xam ne dañ ko doon jéem a attaqué di ko xas waxuma la ak leneen jàng naa ci gis naa ci histoire fenn wax ne biñ ko waxee dara mooy benn mbokk mu ne woon Saalum bindee ci moom wax ci moom wax ko lu ñaaw bàyyi dafa dajale ñoom Seydi Ali Cissé ne leen ah kii de seen sëriñ la xas
léegi nag yéen xaw ma ngeen di def man de ku laal suma sëriñ man Ibrahima Niass xam naa ne maay def ak moom waaw ndax moom du nooyal mukk ci koo xam ne dafay laal tarixa bi man tamit damay wax ne Baye Niass kenn du ko laal te dama jàpp ne li gën a sacré ci Baye mooy li ko yàlla may ba tax adduna yëpp di ko toppee loolu du kum neex yàlla may la ko su fekkoon nit daf koy am ci kësbaaniya mooy fàggu ko am ko kon manees naa wax ne ñi mu àndatoon ñoom Seyda Ali si ñi mu àndatoon doomam yu baax yi danañ ko am waaye loolu du lu ñuy fàggu loolu may ak yàlla la te itam yàlla rek moo ko jagleel Baye waaw ndax moom ay mayam yëpp moo tànn bi mu gën a méngóog mu may ko Baye te mooy xilaafa gi ko yàlla may loolu mayit ko kenn fépp foo dem ci àdduna bi tey maanaam foo mënta topp tant que ñëwoo ci Baye am na loo manqué la waaw tant que ñëwoo ci Baye rek am na loo manqué la loo xam ne boo ñëwut ci Baye doo ko am soo ñëwee ci Baye ba noppi nag am loolu ba noppi nga bëgg a taxaw nag ne Baye lii ma am ci moom kat man am naa leneen lu ma am te moom amu ko buñ noppee seetaan la dëgg la waxi dof la waaye buñ la seetaanee nit ñi dafa am nit ñoo xam ne ci wax la ñuy jàpp xale yu bari tey dañuy daw dañuy dem ndax dañ naan waaw mbiri affaire yu Baye Niass yi du mbiri doom du mbiri nangam ngir dawloo nit ñi doomu Baye dawloo leen sëtu Baye ñu ne mbiri du mbiri doom du mbiri nangam léegi nag lan la mbiri maarifa la xam-xam bi nangam te li ñuy segg ci maarifa yëpp ñoom ñu ngi koy jëlee ci Baye te man damaa jàpp ne Baye ku ne xam ne xaw ma ku ñàkk itte waaye du sëriñ bi te ñàkk itte dara gënte na ñàkk itte ngay séddale sédd ñëpp ba mu des sa njaboot loolu gën a ñàkk itte ci la bokk ñaareel bi Baye Niass kenn gënu ko ci njabootam yonent nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam te kenn mënta gën ci sa njaboot ba pare di séddale jox nit ñi ba sa njaboot loolu mënta ne xam nga talabtukum fil xaybi wa antum awliyaullah maanaam wax boobu rek dafa jeexal wax ji maanaam nekk doomu Baye Niass bokk ci deretam nekk sëtam loolu du lu nit di fàggu sëriñ bi dafa wax ne yow yàlla bi ko yàlla joxee li mu ko jox dafa ne yow yàlla maa ngi lay ñaan xir lii saaban fudala kuy ñaan àndandoor yi baax dana fàtte doom dafa am doom yi ba pare moo tax ñaanu ko xam nga xir lii saaban fudala wa xir lii min kulli shay'in xayruhu wa kun lii waaw lu ne rek may ma li ci gën moo tax damay wax ne famille boo bokk ay joxe misaal ne kenn ku ne na xool ci ñun famille bi nga bokk yow mi gën a bëgg Baye Niass ci famille bi kenn du la raw ci famille bi te bu dee sol lu rafet yaa ko fay dàq bu dee xeeñ lu neex yow lay doon bu dee mbooloo yow lay doon bu dee bëgg ku mën la doon nag famille bi nga bokk rek xoolal ñi ci ànd ak Baye ak ñi àndut ak Baye loolu weerante amul ci loolu soriwul mbir yu jege la kon su ko defee loolu lu jar bàyyi xel moo tax ñuy wax ne nag sàmm Baye te boo gisee mu dem ba Makka bi ñuy tabaxaat Kaaba gars yi def Hajratul Aswad ca defaraat yi ñu bëgg koo toxal xam nga def leen waxoon ne leen maqaam Ibrahima biñ bëggoon a toxal def noonu nañ ko fi desal loolu waaw sëriñ bi daf cee xaasu te it boo xoolee maanaam borom xam-xam yëpp dañoo nangu woon ne manees na koo toxal te du am problème waaye lim ci wax rek wax bu gàtt te dajal maanaa bi mooy sabilu salaami fi ibqaayil maqaami yoonu jàmm mooy ñu bàyyi fi màq parce que wa sirru ma nuqil am na mbóot boo xam ne du toxalu mbóot boobu nag isaara la ci moom mbóotam bi parce que maqaam Ibrahima mooy taxawaay Ibrahima bi te Ibrahima moomu ku ne xam na ne moom mooy Ibrahima fi mu taxaw moom Cheikh Ibrahima du lu ñuy toxal wallaay mbóot mi du toxalu waaw mbóot moomu du lu ñuy toxal may leen boo xoolee tamit def na léebu goo xam ne maanaam ñi ko xam ci sariya dégg ko mën nañ ko dégg waaye ñooñ yàlla yi danañ ci déggee maqaamaam bi mooy yàlla warsagal na ma man Alaaji Ibrahima Niass ma wër Kaaba gi diggante tusubaar ak takkusaan kenn fekkut ma fa fekkuma fi kenn ci jamono xaj loolu xam ngeen ne moo tax ba mu koy bu ne def na loolu xel da koo bañ xel nangu ko loolu mooy li xel nanguwut te mën a ne dafa am xel nangu na ne yonent dañ koy donn Cheikh Tidiane dañ koy waaye Baye Niass kenn du ko donn maqaam loolu xel nangu ko waaye pourtant moo xam moo tax ci loolu lañ nekk donc coow li bari na ñu ngi ciy daj lu nekk ci ndax comme li nga wax man su ma mere ñu ngi am benn wax boo xam ne benn waaye daf maa woo ndax dañ maa merloo ba sonn mënuñ koo am ci man léegi nag ñu ne nañ ko merloo ci Baye léegi moom xam nañ ne boo ko oowee xas Baye dana la wax waaye xam nañ ne bu dee publiquement xañ na du ma ko wax waa ji oo ma téléphone bi ma ooyee man dama tiit sax bi mu waxee dama doon lox waaw Baye Niass mi nga topp diw ko gën parce que diw sërif la diw nangam te Baye nangam tudd askan bi waxi nangam dégg nga boole ko ay saaga rek manit ma seet rek laa yuhibbullahu jahra bi suu'i minal qawli ila man waaw rek manit ma këttal ko fa mu gën a ñaawee waaw bañ ko génnee ñu ne saaga ma ne leen
may leen nag waaw may leen da ngeen naa laal bàyyi waaw déedéet man boo laalee bàyyi ma saaga la man awma ci problème maanaam saaga du suma jikko du suma aada man xam-xam la ba ñëpp di xamee waaye nag boo laalee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax ci moom lu ñaaw bàyyi nee na ku suñ tariqa bi Cheikh Tidiane ku bëgg a gis suma ñaaw ak làmmiñ man bàyyi rek jaar ca xam nga bàyyi du saaga comme ñun ni ñuy saaga mais ñun duñ bàyyi waaw duñ bàyyi te it nag bàyyi jaral nañu jaral gu toll ni ndem moom yonentu jaral na ko mu gis fu yonentu dëgg tànk muy fecci mu ne jaral na ko mu fecci law ba daali turaabu aqdaamu taaha arqusu daaran damay fecci ñun nga laal bàyyi ne su wax du ñaaw ñun ñu taxaw yor wax du ñaaw man foo wax gën a ñaawee lañ la koy joxee te tamit amuñ ci luñ ciy regretté déedéet loolu kese moo waral coow li te loolu bàyyiwuñ xel deltu ci ginnaaw yeneen yi ñu doon tëkkoo yëpp tëkku nañu ci fexe bu nekk maa ngi koy wax kii démb man suma kër sànn nañ fa safara lakk nañ ko toj nañ sama oto def naa accident boo xam ne buñ lenee fii nit génn na fi da nga naan déedéet lu ne jànkuwante naa ci ak moom poosu xërëm gune nangam waaye nag alhamdulilah man bàyyi rek tax may liggéey te maa ngi seedaloo yàlla ne su ma li may def ni bakkan amu ci cër benn bakkan newu ci waaw loolu maa ngi ci sant yàlla bu baax loolu moo tax ma jàpp ne lu cooli bari bari man dara duñ ma ko mënal waaw ndax bi ma laalee mbir yi dañ ma ne lii ku ko mos a laal dee nga may la man nag daa ko laal te du ma dee ndax dama koy laal ci ndigalal Baye Baye Niass du kenn du Baye sa maam daal du moromu góor gu yàlla bind wallahi lazim kum neex looloo am kum naqadi looloo am waaw kuy foraatu ku ne boo ñëwee ci buntam mu jox la ba nga fees na mooy mayee nag moo am doole Baye daf lay may dala may ba sa jëmm ji ku ne nit gis rek ñun léeg-léeg nga dox ba yàgg nit na ñas santu ñas waaye seen barke la ñuy doxe waaw mais buñ dajeeg yéen nañ ba xel ne ñun kat lii ñu yor xewal lu gu jógee ci yéen su boobaa nag orma bi nañ leen ko delloo xam nga buñ leen fekkoon ngeen mel beneen safaan dañ leen ko war a delloo waxuma laa ne biñ leen fekkee ngeen nekk ci yoon bi waaye nag dañuy wax ne ku am ku la waxal doo wax ngeen war leen am ngeen ku leen waxal taalibe lu muy jëriñ du xidma te Baye nee na dina rëccu koo xam ne dafa gàttal ci liggéeyal ma bu mbiri feeñee suñ loxol ci la nekk man soo Baye bu ma doon oote rek mën naa oote soo Baye papa Sidi wax na ko ker neen Habib mii bu bàyyam Ablaye Ndiaye bu doon moom rek mën naa am lu ne waaye teewul mbiri Baye rek parce que damaa gëm ne suma Baye li tax mu dem bee dara desul lu dul mu génn àdduna muy wër Baye Niass di ko wër ba déparé Kaymoor Njaayeen Sanjal ci àll ba ñëw Kaymoor déparé fa ñëw fekk Baye di wàcc London mu sukk ci ronam jébbal lépp Baye te booba am na bépp lijaasa bu mu soxla woon loolu du ci axandi jël doomam sëñ Jim Ndiaye indi ko dégg nga boole ko Seydi Ali Cissé na ko Baye Niass moo ma booleeg Seydi Ali Cissé Baye génn na àdduna ma jël suma taaw boole la ak moom loolu moo ñu booleeg Cissé kon ñun amuñ ku dul Baye ñun buñ fonkul Baye fonkuñ doomu Baye toppatooñ Baye lu mu ñuy jëriñ moo tax ñëw naa daal ziyaara si la ngir jëmmi yàlla ji waaye kontaan naa bu baax a baax wax dëgg yàlla su ma sañoon ñëw bi doon na gën a gaaw waaw waaye daal maa ngi sant yàlla te it maa ngi faslante yow kóllëre sa waajur ñaanal na ma ay yoon yàlla seede na ko moom El Hadj Abdoulaye Niass du ku baax sa waajur ku bëgg xam-xam ku dal nit koo xam ne maanaam mosta jaay kenn daraja waaw mosa jaay kenn daraja donc lépp lu lu ko yàlla mosa may séddoo na ko nit ñi muy xam-xam muy daraja muy lépp te ci yar boobu ci la leen jur ci ngeen màgg ba ngeen toll ni ngeen toll ñu ngi leen di ñaanal seen cëru baay seen cëru maam yàlla bu leen ci kenn ëppale yal na yàlla sàmm la yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla taxawu la yal na yàlla yëkkati ba ca kaw mu téyal la boppam ci barke Cheikh Mouhamadoul Misri mi nga xam ne fa tabaarakallaahu tey bi ñu déggee sa tur rek daf ñu joxañaat turam ba te loolu du dara lu dul ne yëkkati ko rek ci faydu bi yàlla yàggal la fi te taxawu la kontaan nañ ba ñëw nañ pour faslante yow kóllëre incha allahu rabbi mu tombeek xalifa bi jàppal ñu suñu journée de la fayda bi ñuy def muy le 11 incha allahu lañ ko jàpp ñu ngi la ci invité itam buñ sañoo nit ren incha allahu rabbi dana am taxawaay boo ci taxaw ngir suñu kóllëre ak yow bëgg nañu tamit yàlla boole ñu kóllëre yombut nag lii lu ma koy def Malick xam na loolu bu baax waaw parce que man damay bañ ñu ne mu ngi dem ci doomi bàyyi di laqatu moo tax man daanaka imam Cheikh gis nga ni mu nee suma xarit bu ma séenee daf ma naan yow foo ne waaw ndax bugguma di jege-jege ba nit ñi foog ne leneen ndax man li may xeex naa bàyyi rek xeex bi yàlla tax ma koy xeex xam naa ni yéen a may ñaanal te maa ngi jot seen ñaan siyaara naa la bu baax bég naa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma seetaan sa live su ma fa duggee rek dina seetaan rek ku nekk dina ñëw saagal waaye rek ngay def
loolu dafa frappé si yow ba nga xam ne toujours dama koy waxtaanee ma ne Habib dëgg nit yàlla pire la taalibe Cheikh Ibrahim la te li ngay defandee xakaayki rabitul xakaayki ñu ngi koy taxaw ko ne Baay rek mooy rabitul xakaayki Baay rek mooy kansul xakaayki rek mooy xilaafa bi nga xam ne saay bu xaa waxee kenn du ko doona te lii rek nga mun sa taxaw te lii mooy dëgg gannaaw loolu li fa mu ñëw rek calcul rek la mun a nekk xakkee moom si Baay rek la am te lii rek nga nekk te lii rek mooy dëgg te xakaay kii gars yi di waxee ak lépp li ñuy waxee yëpp yaa ngi koy wax toujours yëpp mu ngi si surul akbar yëpp foofu la nekk xam nga waaye maa ngi leen ndokkale bu baax te dama bëgg ma ñëw toog gisante yoon nii saa yi nekk rek dama lay seetaan si media bi rek waaye mosu ñëw waaye tey yàlla def ma ñu toogaa yow jàkkaarloo ak yow loolu man si am mbégte bu rëy te di la si ñaanal yàlla bu baax yàlla dimbale la si xeex bi ngay def nii te lii dafa baax pour xale yi di ñëw ëllëg pour ñu mun a eewu si àdduna pour ñu mun a buñ leen nekk ci leen def leen ay mbaam ci leen xëcc fu leen ne te li ngay taxaw ni lii dafa baax si mukaddam bu nekk war naa taxawee lii mukaddam bu nekk war naa taxawee si xeex bi war naa laa jàppale si xeex bi waaye lu bëri tey bakken bi moo fa dugg moo tax te bu bakken duggee lu bëri dafay yàqu xam nga te alhamdulilah yow ñu ngi lay ñaanal yàlla gis nañ sa liggéey bu baax walaay tey Habib bëgg naa trop di sant yow walaay lazim macha allah jërëjëf te sëriñ bi nga ñëw seen misiri tam xam nga moom li nga wax si waajuram ñun moo ñu yar bi ma fee ñëw fii fas felete mu fanweeri at bi may ñëw sëñ daam fii waaye toujours musta wane njureel doom taalibe rek la musta wane boppam te doomam yëpp tam loolu la leen yaree xam nga ba pare alhamdulilah ma ngi sant yàlla bu baax tey bi nga ñëwee tey ziar si Cheikh Misri nga jàppante moom couleur ñun tam man tam fas yéene jàppante naa yow kore yow tamit di nga jàppante moom couleur macha allah jaay jërëjëf marhaban